rek ci li aju ci walu gamo tayba ñesen comme ni ngeen ko xamé talibé ba légui muy association ak daayira yi jugun ci téral ñi nga xamné ñoy gën yi nga xamné juggé ci place fassantiko ñu dalal nak suñu mbokk ñi nga xamné ñom tuddé sen daayira samratul fayda muy ñi nga xamné ñoy meññitu fayda bi fa tabarakallah xamna ki ñi and ak moy pap ginaaw bo présenté wu rek mën nañu xam sen association bi nan lay doxé ak initiative bi nan ngeen ko xalaté ba réaliser ko waaw assalamu alaykum ginaaw assalamu alaykum ginaaw buñ nuyo ñep di ziar ñep ma ngi présenté wu tuddu Habibou Diédio ñu gën ma xam ci pap Diédio waaw ñu formé won Samratul Fayda depuis 2011 ba légui biñ ko formé nak dañuy def gamu Medina ak gamu Tayba Niassène ñun ñoy def chaque wèr ku nek am lu mu duggal wala bu gamu ga jégué rek lo am nga duggal ko global num tollu rek baxna bu ko défé ñun ñokoy jël diko ndugu buñ ko ndugé ba paré jël ko bu bësu gamu bu joté dañ koy def ay xéewal bu ñé dañuy sédalé ndéki dañuy sédalé añ bu ñé nak Tayba Niassène ci jumaa ji lañuy sédalé ak ci bayal fi tante bi fi ak buntu kër Maulana Cheikh Ibrahim fofu lañuy sédalé lek yi ak nani num tollu rek ñu xewaloko bokko jamni biñ organiser Samratul Fayda 2011 dem ci Maulaya Khalifa Pape Chamati Agnas biñ démé doono nañ mbolo mu takku waye bimu ñu ñaanalé xamolon nañ nañu mbolo mi lu mu gëna neew neew am ñu dëggu mo gën mbolo mi dem nañ ba danaka tollu num tollon ndax jot yi mayetuko jigen ñu yu bari dem nañ ci seen neegu sey goor ñu bari ñu ngi ci yenen ité wala ci yenen poste yu am ñoom nañ jël nañ ci ay poste yu kawé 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 machallah ci nguur gi sax di liggéey donc ci lolu nak wa Tayba Niassène ñomit formé won ben mouvement bu tuddu mouvement and liggéey Tayba Niassène sen président taxaw ni dend ak man di Amad Niass ñu gën ko xam ci Amad Thiam ñomit ñu ñew rafet lolu and ak ñun bokk ak ñun liggéey bi ba bu ñëwaté Tayba ñun ñoy bokk liggéey bi bu gam mer na joté ñomit dañuy joggé Tayba comme ñun ñi def ñomit tak sen bus ñew ñu bokk liggéey bi ci Medina Baye donc ci lolu ci lañ nekk ni depuis 2011 ba légui ñu ci sant yalla bu baaxa baaxa baax ndax ci ben lañ doxé won buñ joggé ci salu papa cheikh bi xamalon nañu duñu mësa am tank ginaaw té saasu né ñu ngi koy gis diko yek diko dund té di ci dox kon alhamdullahi rabbil alamin ci lolu xamna duma mëna guddal kaddu gi dama doon teunk rek gis nañ né jamono jafé na té itam du yeen ñep yena bok nek ben place est ce que yomuna pour dajalé len ak yeen jafé jafé ngeen am ci côté financier waaw côté finance bi nak dimbal ngeen ni sen tous ñi nga xamne itam bëgg nañu def ni yeen di génné sen poste di joxe itam waaw biñu commencé nak ci réunion yi waxon nañ ne bëgguñ dem ci benn way bo xamanteni bu ëllëgé daf ñu utiliser manam tay walum dem ci ko xamanteni bu ëllëgé danañu xamal nañu ma leen defalon li dama bëgg ngeen defal ma li bëgguñ ko xeex ak kenn te ci ñoon lañu doxé ba légui biñu démé ci Papa Chamati Yane Khalifa Niass waxoko it mu gëreem ñu ñaanal ñu sant ñu ci loolu tank kanam rek lañ ci jëlé mom lañ ci gis te ci lañuy dox ba légui motax dal buguñu wacc tank yoy buguñu wacc yoon bob lu way nak am yene ko jaamu yalla yi bu ko indé danañ ko jëflanté ak jaamu yalla yi way nak bob ba légui musuñ dem ci way musuñ dem ci ñun jafé na lool nak ndax bokku ñi ngi Dakar ñi fenen ak fenen am ñoom nek ba Mali way nak groupe WhatsApp lañ créé buñu réñoo ci lañuy réñoo ci lañuy dégënté motax réñoo sax day s'orienter lool ndax buñu amé faraté rek ci lañuy doora réñoo ci lañuy dégënté ci les cotisations di waccé dédé mo tuddé duñ ko sax cotisation légui participation sociale lañ ko tuddé wa dañ nan participation sociale rek ñu ték mu commencé wacc lu way am xébuñ deureum ba ci 2 milliards lu way am rek baxna ci lañ nekk di ci jëflanté wa tay buñu séni ñëw jappalé ñu ci mu doon lu reuy lu jëm kanam lo xamanteni yaakaarna buñu né tay ba né mérina fofu amatuñ ben cadeau buñ ci ték donc damay bañé guddal cadeau gi ma jox Cheikh Ahmad momit mu sanni ci ay cadeau ci touru Tayba Niassène wa ñu mëna daw délu ci ligéem ndax amna lu ñuy xaar jere jeuf wa assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi ma ngi nuyu ñep kenn ko ci turum ak santam di jité ci nuyo bi al khalifa cheikh may ñess imna cheikh ibrahim ñess di sante yalla bu baax nak comme niko mbokk mi waxe rek ñun ñi ngi tuddu mouvement and ligé Tayba Niassène lim ko waxe rek ñu ko créer 2011 2011 ba légui nak gis nañ ne chaque année dañuy gëna évoluer musu ñoo jëm tank gënaaw te bu légui ci loolu lañ nekk manam nak mbir mi mom du mbiram lima daan wax rek man limay wax nit ñi rek ñet nit ñoo xamanteni ñoo koy doxal moma gënal témir nit ñoo xamanteni doxaluñ dara parce que mouvement and ligé Tayba Niassène biñ koy créer bes li dajé won ci jeunesse fi ci dëkk bi ci Tayba Niassène buñ taxawon kenn ku ne bu téggon témir rek
waxuma la nak mais gëlem sax mën nañ ko garé fini diko ray mais nak gis nga mbir yu bax mom à chaque fois ni lay démé boy gëna dem limbi day gëna wañéw mais nak ci jamono ji ñu tollu ku ne xam na né gëm diiné sax dafa met 50 ans nga gëm di liggéel di xidmal sëriñ nit ñi gëmutu ñu way nak ñun nak ñi nga xam ni yalla tan nañu ñi bokk ci ñi nga xam ni ñi xidmal sëriñ sëriñ ñi ngi sant yalla bu baax baax ci côté finance nak man ma ngi man mom dafa am lo xamanteni fokk ma lancé ko mom moy ma ngi lancé appel ñi nga xamanteni ñom ño nek tayb muy maire muy autorité muy kep ku mëna doon dafa melni lu ñi def ñom gisuñ ko té alors que ñom ñok gëna gis ñoo gëna tek seen bëtt surtout nak wa ansaruddin mbir mi ni dara wul leen ci ndek parce que fi bo xolé ñi tok ci tante bi ni ku na xam na ne kenn joxu leen fi agn kenn joxu leen fi nan kenn joxu leen fi lo xamanteni mën na leen fi fekk ñun nak bu fekké ne ben asus kessé mom mo nek tayb ñi seen yépp di def lu melni kon xam nga ne xalungu dejuut suuf man nañu def lu baax mais xalungu dejuut suuf ñun nak soxla won nañ carrément nimbal lo xamanteni même bu fekké amul benen asus bu jëm ni sax ñun buñu joxé ben financement bo xamanteni wax deug yalla man nañu togg pour dox ñi ñep ñu lek nax ci loolu lañ nek depuis 2011 ba légui depuis 2011 ba légui ci lañ ci fuk lañu corriger ci juroom ba li am di am ni comme nim ko waxé rek walum réunion mom ku ne xam na lu yombul parce que ki sama mbokk la mo université Cheikh Anta Diop de Dakar man ma ngi université Chine Saloum Elias Ibrahim Niass campus Kaffrine ñi ku ne xam na ay borom jabar lañ dañu am légui nak ben groupe WhatsApp lañ créer comme nim ko waxé rek dajé yombul mais nak su farata jotté ñun ñep dañu xam na farata la seen jabar yi ñep dañu and ñew ñu liggéey population bi nak taxu ko bari non waye wat na ko ci yalla ni lu ñu liggéey mi ngi melni ña demon xaré badar rek c'est la même chose jundé téméré nit dakk jundé nit ñun nak ci lool rek lañ nek inshallah duñ mosa tay duñ mosa tay ci li rek lañu nek inshallah en tout cas dama faté di gëreum cheikh abdourahman niass ibnu malana cheikh ibrahim niass ndax ba mu ragné samra ba légui lepp lu xew medina buy woté dina wo suñu secrétaire général bi jim kébé dina ko wo téléphone en personne né ko ñew leen ci li nangam ba taxna dal samra tamit fofu foss na fa trop ci cheikh abdourahman niass mom ñu koy gëreum diko sant di sakku ñaan ci mom ngeen bal ma xamna yaakar fi ngeen mais lima bëggoon laaj rek moy association bi demone ji ku ci ñi nga xamna ñoo bëgg indi seen dimbal deug la woté wu leen pour nit ñi ñew waye ta war ngeen woté pour nit ñi ñew parce que boy def lu baax ita war nga ko ubbi ba nga xamne ni pour mëna ñaax ñeneen ñi comme niko mbokk mi waxe rek yene gene seen xaaliss amu leen tañ ñi ay tijala ñi ay commerçant ñi ñene ci neen lan ban appel nga leen di lancer pour ñu ñew fekk ci leen ci association waaw fofu appel bi ñuy lancer moy yaakarna 2011 ba légui ñukoy def diko def medina bay diko def tay bañe sen yaakarna ne duñu wax ne gisuñ ñu même budé ben yoon sax gis nañ ñuko te amna fu muy tollu nga gis ay ndaw yuy def li même budé ben yoon sax waron nga jema am seni contact wala nga def démarche jëm ci ñom xam ñom ci lu nekk ak lu waral ñuy yëngatu ni tay ndimbal gi fiñ koy ñaan danaka moy ku ci def rek sa bop nga defal ku ci def rek tay sa bop nga defal ndax ñun lañu def ni gëm nañu suñ bop lañ koy defal defaluñ ko kiñ jox mu lek wala kiñ jox mu nan suñ bop lañ gëm na lañ koy defalal donc yaakar na 2011 ba légui ñukoy def di rombu ay nit di rombu ay kilifa yaakar na né kilifa yoy waron nañu mëna ut ben sax renseignement bu ndaw ci ñun jëm ko xam ci ñun comme ni cheikh abdourahman niass comme ni mako waxé bimu ko gisé dafa ut renseignement ci ñun ba am suñ numéro secrétaire général diko wo ci lu né ci lu munti né kon yaakar na autorité yi ñom ci loolu lañ waron roy ba gis loolu di ñu ci wo di dox ci ñun ñom nak lu ñu ci dimbalé ñu jël ndax dimbal sa bop la defal ngir yalla la kenn defalu fi sa bop kenn defalu fi kenn lo fi def rek sa bop nga ko defal te ngir yalla tax nga def ko ndax ngir yalla tax ngay def lu ne bu jotté nga dag sa ligéy bi ak fo munti nek lu mu sori bako ñew ñi jang baye jang mi alkat yi sax dañ ñaan permission ñew amna suñu ci nek ñun ay alkat donc mu dok nu den lo xamanteni appel bi ñi lancé dal moy ku ko gis te nga yek ci sa bop gis ci sa bop nga ñew jégeñu laaj ñu ci luñ nek ñu wax la ci luñ nek loñ ci mëna jappalé nga jappalé ko ci te yalla tax lool rek lañ bëggoon lancer moy appel bi waaw waaw famille ma mariama ñang tay mo ñe sen tay mo jël lepp luñ soxla ci ndox moko jël en charge tay di ñu ko jox ñu leen di gëreem di leen sant di leen ñaanal tay sakku ñaan di leen ziyara bu baaxa baaxa baax wa koy cheikh munir danaka yaakar na ne ci gatal waaw dinañ gëna yaatal benen yoon ndax dinañ soxla nga inviter suñu président ak suñu secrétaire général ci plateau ba inshallah ñom ñu gëna indi ay léral ak ay yaatal inshallah jere ngeen jëf amna plateau bi ñu def direct sax waaw waaw ay 30 minutes mën ngeen ñëw baxna inshallah ñoo ngi jël sa numéro lek inshallah waaw baana jere jëf wa samratul fayda ñoo nekkon nonu ñu jaajeufaleen bax ci seen andok ak xidma bi nga xamne ñu koy def ngir Maulana Cheikh Salamou Saad Anam
ñen jox di jé insha Allah benen yoon. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.